Papa Diop suñu meer bee li ma gis ci réew mi man doy na ma piis borom doole yaa ngi dimbalantik ñun néew gi doole yi fu nu jëm xam jom man jom ko gan man jom am jom ko gan jur mu dee taxut a yara dal jur lu ni leen fajul dara yara dal yëpp da ngay baal ndax duuli yemul daa dee ajuma boo ci nekkee bëgg mucc danga war di maska Papa Diop gërëm naa la groupe Jamaa aussi signé nañ 2 conventions ndax boo xoolee léegi Sénégal dafa am benn partenariat bu jóg ñu bëgg dañ ne nit ki fu mu nekk secteur bu mu nekk muy jaay table mu nekk ci bureau bu feebaree war na mën a faju moo tax benn association bi wax les artisanats signé nañ benn convention au niveau de district pour toutes les postes de santé pour ku mën a feebar artisan yooyu ma ne leen quels sont les types d'artisans ñu ne ma kuy jaay table kuy jaay kii ñoom ñëpp ñoo ci bokk l'essentiel que ñoom dañ lay fay chaque mois ngeen defal leen facture ñu lay fay. deuxième bi mooy seen SU bu weex CMU bi léegi nekkatul CMU seen SU la docteur c'est SU mooy maladie communautaire universelle boobu tam aussi dafa am politique bu bees ndax boobu dañuy xool dafa am manqué woon d'information ñu ñu tegaat yeneen textes yu bees mais pour képp kuy CDS yu bees yi ngeen fexe ba am politique ñëpp ñëw adhéré aussi ndax je crois que tey ñëpp gis nañ soins yi dafa cher bu duggee benn malade bu duggee si poste santé génn au minimum dina fay presque 9 à 10 000 ba 11 000 hôpital moom waxi na ko boo ko duggee kon boog soins yi bu nit ki bu fekkee dafa war a fay téeméer ñu fayloo ko 200 keneen jàpp si je crois que loolu tam wax na si politique la suñu politique la woon loolu def nañ si bu baax jàpp nañ si bu baax raison pour laquelle waa CMU bu ñu fayee dañ ciy mën a gis suñu bopp chaque fois ndax ñun loolu mooy suñu priorité am na poste santé yoo xam ne ñoom dañuy limité dañuy joxe si CMU mais ñun amul limite c'est pas vrai mu ne képp fi ñëw CMU cas social jël leen ko ndax ñun loolu mooy suñu objectif c'est pas que dañuy war a may recette yi ñu war a présenter côté activité bi loolu la deuxième phase bi mooy janvier 2023 janvier 2023 lañ recevoir commission médicale commission mairie ñu chargé santé bi monsieur Babacar Diop moom mi seetsee fii HLM Grand fii si comité bi ñu recevoir ko mu def tour du poste mu ne dafa bëgg yéen loolu lañ soxla HLM Grand def naa tour ku nekk wax na wala bëgg ma ne ko ñun amul leneen lu ñu bëgg soxla wu ñu xaalis soxla wu ñu matériel ku ñu tabaxal suñu poste santé bu bees la ñu bëgg loolu mooy suñu objectif ma ne ko en 2022 projet bi j'étais en 2018 sax bañ may njëkk gagné fii boobu maag El Hadj Omar la woon fair play mu gagné ma woon je crois que projet boobu moom sax joxoon naa ko fii ne ko saa man lii ma ne woon sama but pour ñu tabax poste santé c'était en 2018 sama yéene 2018 la woon te yàlla 2025 la ko def te boobu dañ maa gagné woon élection ma dem toog sama kër 2022 ba ñëwee gis nañ ne moment Covid bi ñu ne woon poste santé yi liggéeyuñ ba 2023 liggéeyuñ y avait beaucoup de difficultés ñëpp xam nañ poste santé yi ñu dem ak difficulté booy mairie recevoir ñu ne loolu lañ bëgg ñu ne amul benn problème ma ne nag ñun amoon nañ projet bu ñu déposé woon au niveau de la fondation j'ai tous les décharges avec yooyu ma ne mais ñoom fondation ñoom duñu xëy di liggéey directement avec les CLS travailler avec les maires boo si demandé mën na am yàlla ñu jàppale ndax chaque année 5% lañuy def au Sénégal ñun nag bu ñu amee chance HLM Grand ñu bokk 5% yi waa partenaire waa fondation def ñu def lu di leen jukkal di leen remercier bu baax a baax di leen féliciter aussi ndax c'est pas facile fekkee da nga jël dans une commune nga may leen defal leen benn école valeur de 500 000 francs teg si un pourcentage valeur de 300 quelques mille francs de 800 000 francs si benn commune si benn année kon ku Sonatel kon baral na loxo waa commune Grand Yoff duñ def lu di ko féliciter waa Grand Yoff aussi mais 2023 janvier 2023 ba juillet ba octobre 2024 si lañ doog a valider le projet décembre 2023 la ñuy wax quitté leen projet bi pour ñu tabax poste santé bi maire bi moo ñu woo CDS bi ne leen kaay leen ngeen toxal poste santé bi toxal leen poste santé bi ndax gars yi ñu war a démarrer les travaux c'était décembre 2024 te décembre 2024 ba juillet 2024
chaque fois que poste santé bi ñun maire bi ñun poste santé HLM Grand CDS bi suñu wutee local ndax ñoo leen wax ut leen local ñoom ñu fay doxal poste santé bi mais heure bu ñu wutee kon ñoom yoruñu kees maire ñëpp xam na ne maire yoruñu kees perception lay jëlee xaalis moo mooy problème difficulté ba waa fondation chaque fois que ñu ngi acculé SM dama doon woo ne waa fondation ñu ngi acculé ragal nañ sax ma ne lii bu yàggee sax ñu agsi duñ ñàkk projet bi ndax lan moo tax faute bu ñu toxal poste santé bi pour ñoom ñu mën a commencer seen travaux moo CDS bi proposé mairie bi ñu ne comme yéen amu leen xaalis ñu mën leen jël en charge poste santé bi toxal ko yóbbu ko feneen pour ngeen pour waa Sonatel mën a démarrer seen ay travaux loolu c'était juillet 2024 si lañ fay caution de 950 000 francs loger ICP bi loger poste santé bi ñu ne ñoom ok dinañ leen rembourser seen xaalis pare dinañ fay mensualité yi je crois que ñëpp gis nañ ko métti na 400 000 francs si poste de santé boo xam ne recette ticket nga am 500 200 francs 300 francs day métti lool pendant nga jëlee ko parce que nga koy dem pendant 14 mois je crois que CDS bi am na rôle bu mu joué pour réalisation de ce projet là ndax c'est bon à savoir ñu xam tam aussi ndax fekkee ñu si biir financier yi feeñ ñu si bilan financier yi mais aussi tam il faut ñu wax début ba fin ba pour ñëpp mën a comprendre ce qui se passe ba lii taxaw tey ndax mairie bi tam am na rôle bu ñu waroon joué ñoo waroon taxal poste santé bi ñoo waroon aménager poste santé fi ñu ne ñoo waroon war mettre dans des conditions adéquates au minimum pour continuer service ndax poste santé kenn du ko tëj man nekkoon sama objectif moo ne loolu laa doon liggéey ba loolu am na macha allah alhamdulilah ba à nos jours mi ñu toll nii poste santé moo géré tout ce qui est charge fixe jëm si location ICP bi ak le marge du poste à nos jours on a dépassé 6 300 000 francs ba léegi amul retour si mairie bi vraiment te loolu métti si ñun yàlla ñu doon dimbali su taral ñu tellement dur difficile ñëpp xam na ne gestion yi dafa métti te xaalis bi amul kon ça veut dire que ñun poste santé HLM Grand Yoff ñun CDS ñu waroon jouer suñu rôle pour réaliser lii je crois que ñun wàcc nañu ak mairie bi léegi mairie moo dese waa CDS bi ndax pour ñu mën a continuer ndax fekkee yow da nga am charge fixe de 900 000 francs 400 000 francs location nga war a am salaire muy tourné papa di vol ba 400 à 500 000 francs am nga charge de 900 000 francs sa poste santé bi kon xam nga ne il faut ñu serrer la ceinture moo tax du ma remercier dama def lu remercier personnel bi fii gant waroon manqué ñu taqalee gant fii waroon ñu manqué ñu taqale ko ba mu mën ñu réaliser suñu ay projet loolu je crois que tam bu ñu am ñu ñuy félicité dañuy félicité personnel bi en commençant par l'ICP ndax ñoom tam aussi def nañ sacrifice bu métti ndax yàlla dimbale ñu ñoom amul kenn kuñ si yoreel bor CDS HLM Grand amul naw si kër yorelu ko bor yorelu tey fii mbindeef fii dox bor lu mu yoreel bor mois de septembre bi lañ yoreel bor te mo ñaar location boru location lañ am ak ñu ñu yoreel membre CDS yi toog nii ndax ñun dañ ne membre CDS suñu 25 000 ñu ñuy fay trimestre buñ ko laalee tey bu fekkee compte bi tey bu ñu nekk fin octobre 200 et quelques mille buñ ci fayee ko buñ ci jëlee 100 000 force bi di jënd garab on préfère bàyyi tourner ñun la plupart sax ay 2 fois la ñuy fayee ko si trimestre bi si année bi 2 fois pour mun a sacrifice je crois que tey suñu amee un délégué boo xam ne dépense wàcc na ko dem na retraite ñu am un trésorier boo xam ne c'est un ingénieur informatique fonctionnaire ñu am bàjjen gox boo xam ne dara waratu ko man yàlla dimbale na ma dugg fonction publique maa ngi ci 28 ans yàlla dimbale na ma je crois que kon ñun fii leen dëkk bañ koy tax wax sama kanam la woon poste santé bi en 93 boobu si laa engagé wu pour dem armée je crois que dem naa armée ñëw samay papa yor ko samay mag yor ko ba ma yor ko tey ragal naa tam ñii ñëw tam samay rakk la ñu doon kenn du mu si mag di leen ñaax ne il faut ñu xamal leen y a pas du manger à boire ndax yaa c'est du boulot ça demande du temps du sacrifice di nga bàyyi vie professionnelle di nga bàyyi liggéey professionnel pour satisfaire malade ma jox la benn exemple soo waree nekk tey war a liggéey nga am réunion bureau nga war a jënd malade nga war a jënd médicament su mairie bi su ICP bi yéexee tuuti rek problème am moo tax yow da ngay bàyyi li ngay def dabi li ngay def ñëw jënd garab ICP bi signé trésorier bi signé mu dem jënd garab te day dem SGBS retiré xaalis dem versewaat ko si compte Nabi Chikër jël ko yóbbuwaat ko Nabi Chikër andiwaat ko si dépositaire bi xam ngeen circuit boobu ku ko def di nga ñàkk 24 heures te loolu mu nga def 2 fois dans la semaine moo tax kuy jël trésorier bu baax war nga ko xam xam nga ne yow te li ngay primé loolu dafa prime poste santé boo ko jëlee moo prime si lépp moo prime sax si liggéey ndax ñooñu santé ngay sauvé vie moom kenn du ko tembale lem rek leneen moo tax ça demande des sacrifices loolu daal la am pour expliquer leen si loolu.
une chose aussi docteur maa lay nuyu bu baax di nuyu sama médecin chef di nekk bu ñu toogee fii tey chaque fois que dañuy poser question an suñu ambulance Baba Magane an suñu ambulance ñii ne Baba Magane may na ambulance bi ñii ne man ambulance moom dañ ñëw ëpp doole nangu ko si ñun waaw dañ ñëw ëpp doole daal nangu ko si ñun loolu laay wax ndax moo ne docteur je crois que yéen boo leen saraxutul gumba ngeen waay kaak yalwaanam sérieusement parlé ndax moo noonu dama ne mais dama leen mere lu tax ma mere Naby Choucair ndax bu fekkee da nga ñëw gis ay ambulance yu gaare dama ne kon lii ambulance yi gaare warul normal di yàqu chaque fois ambulance bi gaare qu'est-ce qui se passe la may problème je veux dire que war nañ mën a gën a focaliser wu tam ñu bañ a focaliser wu si xaalis si poste santé yi mais aussi matériel bi c'est très important ndax ba amul matériel doo avancer centimètre man je prime le matériel aussi secondo bi mu dem finance bi teg la gestion mais nag il faut ñu xam ne ñoom suñu ambulance boobu population bi ñu ngi koy laaj dina la ko yëgal yëgal ko préfet boo leen amee ambulance ngeen delloo ñu si ambulance ndax fekkee dañoo dem si benn phase jógee si A dem si B te ñi am maternité dañuy évacuer ambulance boobu la moo tax ñu mayoon ñu ko ñun dañoo nekk centre Grand Yoff mu nekkoon zone de guerre gis nañu action Grand Yoff bii ba manifestation yi amee ñun ñëpp lacrymogène yi lekk suba ngoon ku fi blessé fii la lay andi kii mi ngi nii fii la lay andi fii la lay fajee damay wax lu jour boobu sax dañuy monter garde comme quoi que terrain pneu bi de waa le politicien yi defee événement rond-point bi ak BRT bi dañuy def day ñëw yenn nit ba fii fëgg dem sa yoon dañuy yenn nit bu blessé ñëw fëgg fii y avait un journaliste ñu madame Souni Touré am na koo xam ne man maa mujj woon ambulance bi ñu épargne un gosse de 14 ans ñu dëkk cité Millionnaire ak ñeneen ça veut dire que tam ñun zone bi moo tax loolu bañ demee sollicité ko ministre bi may ñu ko ministre bi bu ñu koy may nag population HLM Grand Yoff la Corbière soxla ñu bu ko njëriñ ma ne ko ñun Corbière ku dee lañ koy kii mais bàyyi ñu ñuy dund ba pare may ñu ambulance après ñu bu dee nag après ñu wutul kii sinon mën nañ jël njëg yaay suul ñu méttiwul mais ambulance moom c'est primordial moo tax boobu bi ñu defee consultation boobu mu gis réussite bi gis li ñuy def mu xam ne lii def na consultation yu bëri dans d'autres parts mais li mu am fii mu ne yéen amul lenn lu mu leen def dund dama leen ñu félicité si la ñu maye kii moo nekkoon secrétaire exécutif bi au mois de mai je crois que loolu la demee woon dafa kontaan si ñun ndax boo fekkee da nga def consultation presque 72 heures ñëpp gis seen bopp ay opération ñëpp di ko def je crois que ñun mu ne loolu bëgg ñu ne ko ñu nga may ñu ambulance loolu nag ça a posé problème de légitimité moo ndax médecin sax dañuy àbb ba mu ma njëkkee àbb dama ne ko da ngay bind boo bindee ñu abal la mais à la fin àbb na delloowul te duñ ko dem jël delloo ñu suñu ambulance monsieur le foofu la am loolu mooy wax suñu ambulance boobu ndax dañuy am maternité fekkee dañuy am maternité nag dañuy soxla ambulance waaw dañuy soxla ambulance waaw ñu dem si problème propreté ndax je crois que ñëpp ñu ngi ko doon kaas man lii cité bi di wax la interpellant dañ may pëgg na ma seen poste bi salte na ma ne lu xew seen poste bi salte na trim na ma ne leen la moo trim bâtiment yi waaw ma ne leen bâtiment yi maa ko bàyyi nii sama prédécesseur bu ñu daan ñëw dañuy ñëw xoos peinture buntu bi préfet su ñëwee xool ñi ne bâtiment bi dañu ko def kii da mën na tenir mais je l'ai fait exprès peinture ma xoosuma tabaxuma ndax boo xoolee juillet y avait le préfet de Dakar bu fi ñëwoon le 8 août 2024 ànd ak le préfet de Dakar ànd ak commissaire de police préfet de Parcelles préfet Almadies protection civile sapeur pompier médecin chef ñoom ñëpp ñëwoon nañ pour xool état poste santé bi ndax lu ci biir yëpp mënuñ ko wax mais ñëw na xool état poste santé bi ne ça c'est à démolir ba mu ko ne ça c'est à démolir si laa dem taxaw fële xam ne lii kon projet bi dina réalisé wu ndax y avait un problème de légitimité mun naa taxaw wala mënul taxaw wala mun naa fonctionner wala mënul fonctionner yooyu ça va amener beaucoup de problème te amoon na lenteur bu métti mais tam aussi amoon na problème de légitimité moo tax maa ngi remercier El Hadj Omar tout ce qui est administratif moo ko doon bind moo ko doon envoyé man tam aussi dama daan dem vers l'information moo tax yàlla dimbali ñu ba préfet bu gouverneur ba mu fi jaaree préfet ba Dakar ba mu fi jaaree dafa ne ça c'est à démolir moo tax loolu ñu am si nag maa ngi remercier pas vacances yi lu tax mu koy remercier dafa am question bu juboon pas vacances yi moo ko defoon ñu ne excès li ñu fi nar a def dina adéquat si pas excès li ñu fi nar a def c'est ministre dans les normes pas vacances ne leen loolu je pense que dina am souci il y aura pas de souci ndax li ñu fi war a def am na ba pare mi ngi mel muus te mi ngi opérationnel je crois que dañuy copier coller kon ba fu ñu autorisé coller bii war nañ ko mën a accepter je crois que si la préfet si le débat bi cloué si lañu engagé wu ndax préfet ba mu génne le 8 même pas le 12 si lañu commencé démolir poste santé kon nga xam ne amoon na blocage
ndax préfet bu mu duggee gis affaire bi kii eggul sax duggul 2 fois dafa ñekkuwaat yooyu yëpp ay astuce la woon loo xam ne ñun dajul nañ ko. je termine nag je vais terminer monsieur le préfet di la remercier si depuis au début def na sensibilisation def nañ 3 rencontres ak le préfet mais je crois que tey li ma wax ni yaa ngi koy doog a dégg mu koy wax si problème jëm si poste santé bi wala ma ko waxee fenn fii rek laa ko war a waxee te bu ma ko waxee wu fii dem ba si biti ko wax si mbedd amul sens te yéen ñi ko jóg itam fexe leen ba yóbbu ki ko war a yóbbu monsieur le maire représentant du maire mais monsieur le maire mu fay suñ 6,3 millions yu ñu yoreel bu ñu ko fayul nag man dinaa def mandat dinaa def bële jëli ko ñëw fay si waa HLM seen xaalis ndax loolu ñun moomuñu ko actuellement nous sommes endettés dañuy survivre sérieusement parler ñun suñu amee benn 1 million ñun mën nañ defaraat suñu bopp ndax je crois que semis yooyu ñuy wax noonu war nañ nga xool baax na ñun semis yi c'est très important ndax semis bi lu autant au début man moo fa ñëwee mu fa fekkoon mooy semis bi loolu ñëw gars yi dañ ko doon séddale boobu amuloon ay orientation mais léegi y a des nouvelles orientations semis bu ñëwee amul kenn ku si am lu si ñu si war a am mooy ICP moo si am 20% ak personnel fixe bi ak ASC ñoom moom loolu amul keneen ku moom si semis bi ndax semis bi boo xoolee ñun si leen doon fayee suñu ay bor rattrapé wu nekkat à jour tey bu ñu fayaatoon à semis yéen tam sax nga ñuy fay suñu xaalis ñun buñ toxoo dañuy demal suñu bopp kon boog monsieur le maire je tiens et je fais appel ngeen fay ñu suñu xaalis on a beaucoup souffert ndax fekkee ñoo taxawal poste santé fay aménagement fay déménagement fay manutention fay installation fay lépp ñun dañu war a sax félicité ñaanal ñu delloo ñu suñu xaalis bu la ñu ñaanal bu la ñu félicité delloo ñu suñu xaalis. le dernier mot waaw loolu la financier waaw il faut daal terminer daal di santaat sama yaay bu baax di ñaan sama papa bu baax yàlla yokkal ko wér ndax man ñoo ñëw sama sëriñ man ñooñu ñëw sama waajur ñooñu laa yaakaar te ñooñu daal laa yaakaar suba te yaakaar ëllëg ñi fi ñëw nag maa leen ñaax bu baax li leen jox nii da ngeen ko fa fekk dans 3 ans yàggul da ngay ñu toogaat fii lu yàggul nag bu la ko yoree def si fulla ak fayda nag bu kenn bañ mere la jëm si sa matière de gestion ak rigueur ñun Sénégalais ngeen baal ma dañ may wax yow ancien militaire nga da ngeen ne ko da ngeen dox mais ñun rigueur moo tax ñu am résultat je crois que préfet yi am na formation militaire kii am nañ formation militaire ndax formation militaire rigueur après ñu doog andi émotion mais boo jiitalee émotion si liggéey doo dem ma jox leen exemple am na maire bi ñëw fii du consulté wu ne dañ jël si tension mais da nga fay téeméer mu ne man fii laa dëkk du ma fay ma ne ko maire boo fayul ticket yi si la ñuy fay hôpital si la ñuy fay ndox si la ñuy fay courant mu ne du ma fay ma ne kon baa ma fay la ko mu ne doo ma fayal gerte dem yoonam su ma rombee bakkal la may nuyu te doo ma sama xarit la faylu ma ko mere na ma si te xaw ma fu muy waxee feneen mais par contre y a un vieux qui est vraiment compréhensif ba mu ñëwee ba mu explique ko dafa dagg ticket ne vraiment xaw ma woon ndax pour ñoom ñi fi ne ñëpp état moo la ñuy fay ma ne non ñi fi ne ñun ñu lay fay c'est bon à savoir ngeen xamal ne gars yi ñoom ñi fi ñëw recette la ñuy fayee li ngeen liggéey rek si ngeen ñu am moo tax boo leen duggee si état financier bi ngeen gis bu baax pour nekk li nga mën a am ak li nga mën a jot loolu laa am préfet pour expliquer. El Hadj Omar di nuyu bàjjanu gox yi wax dëgg yàlla sunu secrétaire exécutif bu waxee ba pare yaakaar naa yëkkati kàddu day xaw a jafe si ñun parce que nekk na nit koo xam ne ñun moom moo ñu formé ñun moom fu ma toll si panel yi ñuy bokk yëpp du ma am kersa du ma am gàcce di ko wax parce que tey bu ñu amee fii du ñëw song poste de santé yi song ASC yi moom da see doon lu bare mu nekk sunu grand si koñ bi yaruñu ñu màgg si kanamam ñu gis engagement am envers la communauté ñu ko si sant di ko si gërëm tey bu mu amee fitu jël trésorerie bi moom moo tax te moom moo formé aussi yaakaar naa bi ma si nekkee ba léegi ba ñëw dugg si poste de santé musuma gérer trésorerie si yu ni mel c'est lui qui m'a formé wax dëgg yàlla mu yéewoon trop si xam-xamam te ànd bi ma ànd ak moom pendant ces 3 années rëccuwuma si dara waaw rëccuwuma si dara parce que poste bi bu ñu koy jël aussi am na fu mu tolloon bu ñu gisee lii tamit ñu lépp liggéeyam la waaw dalay woo guddi dalay woo bëccëg suba ak ngoon man su ma gisee appel rek damay tiit ma xam ni y a problème am na lu xew
comme ni nga ko waxee sànq xaw nañu yéex a jël service bu ñu falee au mois de mai ñu ngi tàmbale janvier 2023 te buy ñëw tamit kees gi tamit finance yi amoon na nu bu demee yàlla dogal na jot nañu redresser poste bi wax dëgg yàlla boo demee ba en fin 2023 nga am benn solde 1,300,000 ci sa kees loolu engagement moo koy maye ak liggéey ak détermination parce que moom du ñu may dara baaba moom ku yaakaar ne man ak moom ñooy jaaroo taal loolu amul parce que lu ne ñi quartier bi ñu dëkk dañ koy wax yaakaar nañu sama partenaire la waaye man ku may sonj la sonal na ma trop ci kees parce que moom nekkul nit koo xam ne dafa bëggul defet bëgg ku koy sonj ci lenn mu tax daaw ma may dara lii ak lii yaay trésorier yaa war a def lii yaa war a def laa man bu heure présentation yi yaay présenté fee laay toog nii la ma ko doon waxee moom mu jàngal ma ni ñuy defee répartition yi lépp ba wax dëgg yàlla fu ñu toll nii moom amu ci benn problème te ñuy ñëw tamit yaakaar naa yooyu war nañ ci mën a di bàyyi xel am ay session de formation parce que lu xaalis buy transiter entre des mains day baax ñi koy yor nekk ay gens yoo xam dañ leen formé ñu xam degré de responsabilité bi ñu yor parce que docteur Sylla bi kàddoom googu mosoo ko je pense tey ak xaar yàlla daf ma marqué mu ne yow nga nekk trésorier général ñu war a jënd garab ñu lay woo jotuñu la wala ñu lay seet gisuñu la war nga seet sa bopp balaa ngaa jël poste boobu parce que dafa nekk poste bu stratégique ay malade ñoo taxaw war a feju di xaar seen garab yow ñu lay wër nga war dem versé ji versé woo wala ak leneen loolu kéemaan loolu kàddu googu man daanaka sacerdoce laa ko def sacerdoce laa ko def léeg-léeg ñu jox ma chèque ma war ko dem retiré ji pour dem versé ji ma xam ne su ma demee banque day jël temps parce que liggéeyu jàmbur laa yor damay lijjanti xaalis dem versé somme boobu xaar pour dem après récupérer ji chèque parce que chèque ñëpp xam ne bu ñu koy récupérer banque nu muy demee da nga nekk foofu di rang tu prends ça prend énormément de temps et puis les signatures am problème nga war a dellu ak yooyu man du ma sax xaar damay jël chèque bi dugal sama saak rek pour montant bi dem yónnee ñu versel ma ko ma ñëw yónnee seen reçu ñu dem jënd seen ay garab noonu parce que kaddu googu moo xoon moo ma marqué parce que tey trésor yi dafa garaaw dañu war a jënd garab malade mi ngi taxaw di xaar garab googu yow nga dem verser ji ñu war a jënd garab ñu lay xaar amul sens daanaka kaddu googu ma la ci sant bu baax parce que dimbali ni ma si lu bare te ñu gis ni donc trésorerie poste de santé dafa nekk si ñaari compte dafa am compte ñu wax compte A ak compte B compte A je pense mooy médicaments yi compte B mooy les recettes tickets et autres année 2023 bi si compte A bi rek liñ ci liggéey mi ngi toll si 9,022,072 francs compte B bi 5,968,216 loolu mooy recette compte A et B bu ñu ko boolee mu toll si 14,990,288 donc si recette yooyu si la ñuy fay personnel bi si la ñuy gérer charge fixe yi si la ñuy jënd garab si la ñuy def toutes les dépenses relatives au poste donc boo seetee côté achat médicament dépense compte A mi ngi toll si 7,507,124 francs moom la ñu jot a dépensé 25% dépositaire compte A mi ngi toll si 384,040 francs parce que ay clé de répartition yoo xam ne décret moo ko indi moo tax dépense yëpp dafa am norme dafa am dañ koy respecté loolu clé de répartition moom la ñuy respecté dépense fonctionnement compte A 384,040 francs dépense frais agios et timbre fiscal année 2023 compte A 71,894 francs total dépense compte A donc mi ngi toll si 8,347,098 francs donc les recettes nettes ñu ngi toll si 674,974 donc dépense compte B 30% mooy salaire ASC yi agent de santé communautaire moo ñu fay liggéey dañu fay seen 30% plus les 20% motivation personnel socio-sanitaire plus le PEV ak si ngay jël si compte B mi ngi toll si 3,981,849 dépenses diverses fonctionnement compte B 1,552,850 dépenses frais agios timbre fiscal timbre 2023 compte B 71,891 donc total compte B mi ngi toll si 5,606,593 donc lay recette net toll si 3 compte B bi 361,623 francs CFA donc dépense totale compte A et B 2023 mi ngi toll si 13,953,691 les recettes brutes A et B 1,036,597 francs CFA donc loolu moo nekkoon recettes yi nga xam ne am nañ ko si année 2023 bi bu ñu déggee si année 2024 bi mun nañoo gën a xuus si détails yi waaye comme 36 mois d'exercice dafa bare bu ñu buggee énumérer lépp ça va prendre du temps moo tax dañuy def un résumé pour assistance bi mun a xam fi poste bi jóge ak fi ñu toll si tey
Donc la situation des recettes et dépenses des comptes année 2024, compte A et B. Donc compte A bi les recettes brutes mi ngi toll ci 11 34 751 francs. Compte B bi 6 949 173. Donc le total fait 17 983 924. ñu gis ni kon affaire bi am na progression. am na tuuti progression boo xam ne am na te loolu yëpp yaakaar naa liggéey personnel bi fa nekk la ak engagement bi ñu am par rapport ak seen liggéey di si remercier aussi ICP bi. Situation dépenses yi donc pour le compte A achat de médicaments 8 811 896. Les 25% dépositaires compte A 642 500 francs. Fonctionnement compte B 642 500 francs. Dépenses frais ajout timbre fiscal 94 400. Donc pour un total pour le compte A 10 191 296. Pour ñu demee si compte B bi 30% des salaires ASC 20% motivation PSS. PV compte B 4 177 677. Dépenses diverses fonctionnement compte B 1 768 240. ñoo dépenses diverses yooyu pour ñu mën ko leeral mooy maanaam wàllu ay eau de javel yeeg maanaam transport yeeg connexion internet beeg comme souvent soxna si ay rapports yu ñu war ko envoyé ak yooyu mooy xaw a dugg si yenn dépenses diverses pendant toute une année. Donc frais de banque yi 94 600. Donc dépense totale B 6 40 317 francs. Donc dépense totale compte A et B 2024 16 231 613. Solde bi nekk si 1 752 311. Donc ñu dem si dernière année bi. Donc dernière année 2025 bi. Pour le compte A donc ñu gis année bi deful 12 mois bi parce que nous sommes presque à mi des na à 9 mois je pense des na 3 mois te poste bi lu mu taxu aussi daf see joué parce que local bi ñu jël tuuti na mënul contenir ñu bari ngay gis ni donc recettes yi xaw na wàcc tuuti donc recette de janvier à août 2025 mi ngi toll ci 3 921 042 francs pour le compte A. Compte B bi 3 940 385 pour un total de 7 861 787. Donc pour les dépenses du compte A, achat de médicaments 1 64 603 francs, 25% du dépositaire 508 108, fonctionnement compte A 147 618, dépenses ajout timbre fiscal 47 640. Pour un total du compte A 1 767 969 francs. Pour le compte B, les salaires ASC 30%, 2 204 275. Dépenses totales, dépenses diverses et fonctionnement du compte B 408 089 francs. Dépenses agio et thème fiscal, 47 640. Donc total dépenses compte B 2 660 004 francs. Donc total dépenses c'est 4 427 973. Recette nette ici 3 343 809 francs. Donc pour une synthèse, donc pour nous la synthèse, donc situation globale des comptes A et B 2025. Solde précédent année 2024, il est aussi 179 047 francs. Total recette net 2025 août. Compte A plus B, 3 433 809. Total recette net année 2022, 2023, 2024, août 2025, compte A plus B, 3 612 856 000 francs. Dépenses aussi. Charge exceptionnelle pendant presque 15 mois, moi charge locative. Moi poste bi fiñ ko toxol ak logement ICP bi. Yoy yeb dafa dugg ci dépenses du CDS. Boko sé dafa dugg ci dépenses CDS parce que ñu fay le logement bi 150 000 francs, fi ICP bi nak fi poste bi nek 250 000 francs. Lañ doon fay tous les mois. Bu fiñ toll ni dépenses mois bi lañ wara fay ki dëkk ci fi poste bi nek té kéro ñu ko yobul chèque fekk mu voyager ak fi ICP bi dëkk. Salaire yi aussi personnel bi wàccewu lañ ak ñoom donc bor yi nga xam ne président tudd na ko dafa nag ay bor yoo xam ne peut-être bu duggoon si keesu CDS bi dinañu mën a dimbali ñu suqali ko si lu bare parce que tamit charge yi bëri na bon ñu ñuy xaar wax dëgg yàlla te léeg-léeg nga dox si mbedd ñi sax jàpp nañu li tabax poste bi xaalis man maa ko yoroon nga xam ne nit ñi comprendre duñu affaire yi ni muy doxee ñoom jàpp nañu ñun lañ jox xaalis bi pour ñu tabax poste bi or affaire yi demeewul noonu moo tax jotaay yu mel nii day baax ñu ngi ni xaalis bi dara transité wul suñuy loxo
dara transit ñoom ñoo gérer travaux de fond en comble bu mu commencé bu mu toll fii ak engagement wu secrétaire exécutif bi wax dëgg yàlla moom engagé woon na si trop di joxe information à temps réel di sant ñëpp di gërëm ñëpp kon bu ñu bëggee defaree solde bi nga xam ne foofu lañ toll nii parce que mois de septembre bii ñu toll août lañ yem solde net au mois d'août mi ngi toll si 262 856 francs gis ni koñ bi taxawu nañ poste bi quartier bi taxawu nañ poste bi bu baax dëgg yàlla ñoom ñi ngi fréquenté dañoo bëgg poste bi nit ñi gën ko fréquenté loolu la ñuy sàkku boo gisee li engagement yi ñu am yëpp lii kese la gox boo fa dëkkee da ngay amal njëriñ gox bi ñu nii doxal koñ bi yow fexeel ba bokk si moo tax délégué de quartier yeeg bàjjenu gox yeeg relais yi ñun bàyyiwuñ kenn ñëpp la ñuy seeti ñoom ñëpp suñu jëmb ji xam nañ ko lu xew si koñ bi ñoom day ñëw taxaw mel ni Pa Dia lu xaw dañ lay woo fayeekuwuñ si poste bi lekkuñu fi naanuñu fi tey dañoo bàyyi suñu liggéey ñëw toog fii ngir lan quartier bi kese moo tax dañuy waat jeunes yi ñu gën a engagé wu envers leur quartier parce que lii rek lañ mënal koñ bi suñuy parents ñoo fi dëkkoon tey nekkuñu fi tey li ma dëkk fii mosuma ko dëkk feneen te même su may dem dëkki feneen yaakaaroon ne at yi ma fi def dinaa ko def moo tax ñuy tàllalaat loxo jeunes yi di ñaanal suñu papa yi parce que ñoom ñoo fi nekkoon démb ak barki démb amoon engagement bi ñu roy ko si ñoom ba tey doxal ñun ñu tey di doxal affaire yi bu doon ñoom tey peut-être lii du am ñun boo seet du ñu mag trop sax waaye daanaka xaw nañu ñi ngi bëgg a jëm mag nag ñi ngi bëgg a jëm mag père ñi ngi jëm mag moo tax ñu ngi waat ñëpp ñu gën a ñëw jàpp si poste bi parce que poste bi suñu poste la. ñu ngi fi toog ñëpp a ngi dund te it yàlla mi ngi leen di may wér ñi ngi fi toog donc on est témoin de l'histoire yàlla def aussi changement yi fi am yëpp ñi constaté ko gis ko fekkee ko man mii nekkoon naa président comité de santé boobu comité de santé moo amoon bokk naa ci ñi gënoon nekk xale ñi nekk président comité de santé je pense ci histoire du poste bi lenn rek mu lay leeral tuuti parce que dafa fekk mu jaar samay loxo muy problème mu location bi ñu tudd sànq location bi ba ñuy dindi poste bi di ko démolir la commune dafa jël engagement durant la démolition ak la construction lépp lu ci location ñu fay ko muy les 400 000 yi président wax sànq engagement boobu dañul tey la gën a dëgër seulement dañu am tuuti difficulté ci li nga xamante ne moom mooy procédure de paiement yi après dañu constaté ne bailleurs yi nga xamante ne ñoo ñu luwee amuñu NINEA amuñu këyit boo xamante ni tey dinañu permettre ñu mën a def procédure de paiement parce que xam nañ ne mairie amul kees goo xamante ne xaalis fa ne suñuy kees suñu xaalis trésor la ne procédure boobu nag ci nekkoon ci mu yéex parce que poste bi dafa am 5 mois de retard de travaux waa fondation Sonatel nañu ne 5 mois yooyu de ñoom ci boppam ñoom ñoo jël engagement fay ko parce que ci seen responsabilité la nekk yeneen yi ci des ci mois yi commune moo koy fay ñi def ci réunion ak fondation Sonatel ñi engagé wu demander ñi produire leen ay facture wala produire leen un devis bu leen permettre ñoom ñu mën a décaisser xaalis boobu mën ko dugal ci compte CDS bi parce que d'autant plus que CDS bi moo substitué woon di fay li nga xamante ne moom mooy location bi mais nii la demee pas plus tard hier on a discuté avec les responsables de la fondation ñu ñuy demandé waat ba léegi factures yi à plusieurs reprises nag à plusieurs reprises relancé naa Baba pour les factures envoyé nañu benn note boo xam dañ ko globaliser yëpp mais dañ ne leen soxlawuñu 12 mois yi liñ soxla mooy 5 mois ñi ngi dugg ci 6e mois yi nga xamante ne fondation Sonatel moo ko war a fay loolu rek lañ soxla ci benn facture pour que fondation bi mën a décaisser xaalis bi mën ko dugal ci compte li nga xamante ne moom mooy naan donc ci jafe-jafe boobu lañ am looloo tax xaalis bi ba léegi jotu leen ci mais facture bi c'est sûr que ne suñ ko produiroon tey dans les 72 heures poste bi mën a jot xaalisam bi nga xamante ne fondation Sonatel moo ko war a fay li nga xam ne nag commune moom la war a fay ñi ngi trouver actuellement ay moyens avec le percepteur pour xool nan lañ koy mën a fayee parce que d'autant plus que on s'est rendu compte que ne lii nga xamante ne mooy ñi loué bâtiment yi amuñu NINEA amuñu benn këyit boo xamante ni mën nga fa jaarale par procédure pour mën a def paiement parce que ñëpp xam nañ ne aussi xaalisu wax dëgg yàlla état la mënuñ dafa am procédure boo koy jaarale pour fay ko beneen bi aussi bëgg naa ko leeral par rapport ak statut personnel bi c'est vrai gis nañ ko on a 2 fonctionnaires 2 agents administratifs ministère de la santé agent communautaire commune bu Grand Yoff mi ngi fay ñeenti nit yoo xamante ne
ñi ngi fii ci poste bi donc jàpp naa ne su fekkee ne poste bi aussi am na ñu muy fay ñett lay fay bon fii 4 lañ bind waaw kon peut-être erreur la après ngeen xool ko ak technicien de surface rek su ma juumul moom la poste bi di fay donc c'est normal aussi poste bi mën a am xaalis su fekkee ne commune Grand Yoff day fay ndox di fay courant di fay personnel bi di leen jàppale ci personnel bi beneen personnel bi nekk personnel étatique c'est normal nag poste bi mën a mën a am dara am na yeneen poste yoo xam suñ fa demee je pense que 90% yi yëpp poste yi wala structure sanitaire yi CDS bi moo koy fay donc loolu laa bëggoon kon indi contribution su fekkee ne peut-être Baba mën na ko leeral aussi parce que secrétaire exécutif ak trésorier général ci situation bi ñu defal léegi je pense que amoon ngeen ay commissaire au compte wala vous en avez ana ñu ngi fii waaw gisu leen ci kenn ok parce que commissaire yi aussi waroon nañu def li ñuy wax rapport contradictoire ñoom it pour mën a certifier que ñi situation financière bi ñu def ñoom bi ñu ñëwee di contrôler loolu lañ fa fekk mais pour ñu def ko ça suppose que ñëwoon nañu souvent di def les contrôles mais bon on va prendre acte que gisuñu leen alors léegi comme ni ma ko waxee woon ñu ngi jox kàddu gi ki ko bëgg a jël pour su fekkee am na loo leen di laaj par rapport à ñoom liñ fi wax wala loo leen di complété ci seen rapport bi lay contribution de façon générale. gersu leen ñi mujjee juddoo ndax ab réew boo ci nekkee bëgg mu jëm kanam danga koy nangoo liggéey ñàkk du riir borom ku ñàkk jariñu liggéeyam a gënal ku yor làmmiñam di wax te deful dara liggéeyam ki wër di wax weer wu deek mënu ñoo yam résultat gaañi Papa Diop lii man lay wayaa ko ya lool da nga xuusooy jàll kenn jàlle wula bul ci mu ragal gàcce nga la